denc soxna walla boog jigéen dem kër loolu lu mën a xew de ànd ak moom di dox moo tax jaadu na ci ëpp jullit léeg-léeg mu nafaraat ko ki nga xam ne dugg na ci ba noppi mu xam lim dugg lu mu doon ki nga xam ne dugg ci it te ñaan yàlla la mu bëgg su ko amee dugg ca ëllëg mu xam tuuti ca bis bu agsee ci moom nam ca war a def ndax kat suñu boroom mi ngi ko boole ci yim wàcce ci kaw suuf te waroom xel yi war di ci xalaat saa su nekk am na fu muy wax ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab bind gim bind asamaan ak suuf ak guddi dem bëccëg di ko wuutu nee na doy na kaawteef gu nit war a xalaat rawati nag boroomam xel waaye bokk na ci ay kaawteef yi mu wax it ne nit war na koy seetlu di ca xalaat boroomam muy mbirum denc soxna wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun néewut nag ci alxuraan ngeen bokk dëkk rek wala léeg-léeg ngeen gise waaye lam ca wax mooy kenn ku ci nekk bu tàngee ba tàng sa moroomam dalal ko giifal ko wàcce ko su lu baax dëgg mëlsee ci moom ñépp wax mu të ñoo nañ bàyyi ba soxnaam ñëw wala ba borom këram ñëw li jaadu mooy kenn ku nekk war naa mën ci moroomam loo xam ne kenn mënu ko ci keneen ki te loola nag suñu borom nee na bu amee bu mu leen jaaxal su ngeen gisee koo xam ne kii ku mën a wax mën naa bañ ba mu des soxnaam bu mu leen jaaxal ndax huwa alladi jaala baynahuma mawaddatan wa rahma nas ba la ca nekk wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma kon li muy tegtale mooy denc soxna ku ko man lu ko mat la ndax ngàddu gura woo gis war na amu duppiit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xàmmee ko ci gura gi wala nga bañ ko ca xàmmee waaye ngàddu woo gis am na amu duppiit min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn loolu nag moo tax ashariatul islaamiya ci njàngaleem mu leer mu nite ne kenn ku ci nekk saa bu demee ba am xelam daj moroomu doomu aadama mu jigéen na dem wuti soxna te bañ kum taseel ci mbedd mi rek jàpp ci loxo lu ma tax ay xel sharia al islaamiya yi ba mu joxoñee joxoñ boobu wane na ba noppi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexe ba mu jàppandi ci moom lool jàppandalal ko ba am xelam mën a dal ci ne na mu ko doon dégg kat ak ni mu ko gisatu benn moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne amul kenn koo xam ne dañ naan wërta am soxla moo xam mooy ku mën dara wala ku mënut dara amul kenn ku ñuy xool ba ne kii itam kenn soxlawul wërta dem kër moo xam muy doomi borom barke wala doomi koo xam ne kii loxoom daa jot gannaawam wa ankihu al ayaama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlih waaye bu ñu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fekk mu ne yéen ndaw ñi ku ci mën a denc soxna na ko def yaa ma'shara ash-shabaab man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj nag jubluwaay ba dëgg te nit di ko ca sabablu mooy amul njaboot goo xam ne danañ xam ñiñ bokkal bokk ku jege ñekke des it ñu xam la leen boole donte du bokk ku jege buñ mën a tudd loolu ci dañ ki soxna lay jaar xam ne kii bàyyi ta xam la moo bàyyee ma bokk
wala ci ay baay lañ bokk kii yaayam la bokkal ci ndey wala ci baay wala ay bàjjanam su ci jógee rek soo ko tàmbalee xam kenn ku nekk la muy bokk moom koñ bala wala quartier bala wala dëkk bala wala réew ma la wala sax ñu bokk adduna bi yor ñaari tànk di dox di wax loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la jaare jàngale na anam nañu koy wuute ñu tënk ko ci lu gàtt ba ca jiitu mooy fas ca yéene jaamu yàlla fas yéene mu doon sange su lay sange soo xam ne loo mën a taseelati ak loo mën a gisati ak koo mën a gisati du luqi sa bët lu ci am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko woon qul lil muminina yaghuddu min absarihim ku ci xas ba am soxna bu dee góor nay sëgg léeg-léeg ku ca xas am boroom kër nay gëmm te bañ a génn sax wa qul lil muminati yaghdudna min absarihin wa qarna fi buyutikum muy benn jaamu ca yàlla ñaareel ba mooy fexe ba bu fiy jóge mu bàyyi fi ñu ngi koy xoole ay sëtëki sëtër ci la ca dolliku mooy tànn ko tànn nawle tànn ab nawle koo xam ne kii benn war ngeen a ànd waaye it man ngeen a ànd su fekkee koo war a àndal wër nga wër fu mu dugg ñu dàq ko nga dem seeti ku mën a àndal kam yi mën a àndal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi nee na jigéen bu góor ñëwee di ko bëgg soxna wax na góor gën a nii la waaye bu dee jigéen koo xam ne dañuy góor koo xam ne day di bëgg soxna it wax na ko yëpp na mu koy tànn bu dee góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen gi tànn ab jullit ba noppi am diine da ca dolli ko mooy rafet jikko nee na kooku moom fu ngeen ko gisee gannaaw ay jullit ngeen da ngeen mën a ànd su fekkee la na fa moom moo ne fa yow la fa laane la fa la raaf ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawiju waaye balaa waajee dem bañ di ko tànn ba xam am na diine wala amu ko moom it danañ ko demal seeti jigéen ñi ñeent ñi ci kenn ci ñoom bu lépp mu ne daja baxam su munta daje boo ca amee benn na doon bañ doon xool ci yow muy ko am diine tunkaxul maratu li arbain li maaliha wa li xisabiha wa li jamaliha wa li diiniha demal xool ba xam laajteel ba xam lu muy liggéeyee ba xam am na alalam de gis nañ fan jigéen am na ñoo xam loolu la ñuy wër jigéen ju yor ñu ne wattaaral jigéen ja yor leen am na ñoo xam dañ naan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa am na ci ñooy dañ naan ku ko xool xoolaat ko waaye am na ci ñoo xam dañ naan moom day foo ko fekk ma nga téereb alxuraanam foo ko fekkit ma nga muuru foo ko fekk bu waxtu jotee moom yaay wax waaye waxatut ak yow nee na su boobaa tànnal kooka mooy koo xam ne day mel ne nga yor jiw bu baax a baax a baax a baax dem ci suuf su bes peq mu taw ba tooy xepp soo jiyee bàyyee ko yàlla mën na ko saxal gàncax gu barke waaye nag ku ne xam na ne bu ëpp say as xase ba am caaxaan jeex na faw ñag-ñag xol kenn ku nekk mën na ko am ci moroomam ndax kenn ku ci nekk day doon mukallaf soo ko tàmbali dëkk su boobaa dana am ci moom loo dul xam ndax bokk yi fàttali ba tàyyi ne kuy ngoro ci mën naa bañ a xam jikko dëgg-dëgg su fekkee am nañ ci moom yaakaar ndax du fa gis lu mu wut a gis du fa dégg lu mu wut a dégg du fa lekk lu mu bëggut a lekk moom it mu yàq bopp yi ñi muy ngoro ca ñoom lu mu bañ gone gu ko laal bu ko gone dëgmal see ak lu mu taq mu fa teg ci kawam suñ ko nee sa yére yi mu ne ku nekkat bàyyi nga gone sa kër di yàq bopp ñooña di leen jox kóolute gu mat sëkk waaye ñi mu fekk si it suñu amee ci moom yaakaar te xamaguñ ko it
foofu la ñuy dugg buntu boobu la ñuy ubbi buntu bu fas nañu yéene fii ba muy dem du fi gis lu ko naqar dañuy toppale lépp du ko fi dégg duñ ko fi wax loolu nag su amee ba pas-pas am nañ xam ne ëllëg la jëm du ay caaxaan ëllëg la jëm alxuraan wax na ko am na fi muy wax ci suratul Ra'd ci xisb bi ñuy wax afaman ya'lam wax na ba tudd jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa durriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kon bu fekkee muñalante ga ñuy muñalante ëllëg gi si biir yàlla daf koy limaale ci buñ bokkee dem aljana ñoom ñaar mu ne leen kat fii ngeen ñëw kat jaamu yàlla gu ngeen bokkoon di ko def ndax tànnoon nga borom kër bu am diine kii tànn soxna su am diine waaye nag la ko rax ba tax ko mel ni mel mooy muñ gi ngeen daan muñalante kenn ku nekk di muñal sa morom la ko metti ca moom moo tax su jamono doxee ba ñu rax na nu rax bokk yi ab sëy bu jëkkoon bokk yi ko góor ki da cay bokk ci góor ak jigéen bokk yi ko jigéen ka bokk ca ci góor ak jigéen ñu naan la kii mooy sa borom kër bu jigéen ñu di ko wax njëkke nga xam ne mooy bokki ku góor ki ci wàllu jigéen mu di leen sédd ay cër lépp di rafet bu dee ki nga xam ne daa ñëw fekkee si it daal di mel ne ku nekk ak ndeyam ak baayam goroom bi mu jàppe ko ni baayam bu jigéen bi mu jàppe ko ni ndeyam ay seeni doom mu jàppe leen ni ay magam wala ay rakkam bañ ko daan tànn ay nawle ak ki melokaan benn jafe-jafe amatul kër yépp ci jàmm bari na sax ku ñëw ci ak céet tey jigéen ne fi ba ngan gi ruus mu dem kenn ku jóge ci kër gi dem toppiwaat ko jëli ko indiwaat ko ci kër am na ba tey boobu nag bokk yi raxagun nu waaye biñ nu raxee mooy kii lay génnal léegi da ngeen a tase dong jàpp ci loxoom mu yolomal ko ngeen ànd yi dem fu leen soob ba mu yàgg ba ñuy bëgg a sàppente kenn ñoom gis intérêt ci moroomam ne dama bëgg ñu may ma am na ñu ñuy may ñoo xam ne kenn ñëwalu leen dañuy dem ci yëngu dëkkër rek seet fa ay mag yu ñeme yàlla yoo xam ne ñu mutuñ kilifa ci ki ñuy maye wala ki ñuy may ñu doxi ko ñu may leen mu jeex loolu nag mooy ñaar ñoo xam ne dañu tëj seeni bokk loo ci fekk nag bay ba nga bàyyi ko ci dañ daan wax dama bëgg ñu la demal ci diw wala demal ci diw wala demal ci diw waaye léegi ñu dañ daan génn dong doomi ko mu ne ki fi masoon a nekk lii wala laa kepp xamuñ fu mu jóge bi muy ñëw bi ñu fi jógee tam dem liggéey feneen xamuñu fu muy liggéey foofu ak lu mu fi wut rax bi mooy madame diw moom ci diw dong lay yem du ko romb seenu néeg lu ca mën a am dañ faa nar a rayante waaye boolewuñ ca kenn te alxuraan li ma jëkk a wax nii léegi ne ab sëy ñu bari da caa bokk ci bokk yi jàngale nu ñu koy defee nu muy demee nee na yéen ñi bu fekkee seen bokk ñoo dox sëy bi ba mu am saa su ngeen demee ba gisu leen lu ngeen xam nekk ku ne dem ca kilifa ga ko mayewoon kii dem ca ka ko mayoon ñu daje waxtaan bu ñaari njaboot ya dajee ba waxtaan woo leen ci seen diggante yéen ñaar ngeen séq wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llaahu baynahuma su ngeen demee yéen ñaar ñii nga xam ne kii dañ koo tànn ci diine ku góor ki kii ñu tànn ko ci jigéen ci diine ku ci gis lu mu xamul na dem ca ka ko mayewoon bu dee jigéen kii dem ca ka ko mayewoon bu dee góor ñaari njaboot ya daje defari diggante bi waaye bokk yi léegi dañ naan
dëkkuwaay boo xam ne nit ak soxnaam képp ñoo fay dëkk dañ koy tabaxaale ci tabax yi yees yi nit ak soxnaam képp suñ ko mayee ñu yàlla saxal ci njub te won yoon muy dëgg-dëgg yoon te musul seytaane ak bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin